أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي زين قلوب الأولياء بأنوار الوفاق وسقى أسرار أحبابه شرابا لذيذ المساق وألزم قلوب الخائفين الوجه والوساق فلا يعلم الإنسان في أي دواب كتب ولا في أي فريقين يساق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen site bii di Sine Saloum Média Pro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu baax macha allah fa tabarakallahu di leen wax ne bismillah daleen ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ni moom moo di émission naadil Quran di émission pencum daar yi ngeen koy am fii ci Sine Saloum Média Pro ki leen koy présenté seen mbokk al oustaz Cheikh Baye Dia ngeen ci ànd ak macha allah sama caméraman bi nga xamante ni moom moo di Malick macha allah di ko sant bu baax di ko gërëm te nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Gaawaan fekk fi benn oustaz waaye tamit fekk fi koo xamante ni kilifa la ci li nga xamante ni moom moo di daara yi ndax xam ngeen lu def waxu la ay di ñàmbat te li yëngul na la ko yëngal lekk moo ko ëpp doole te xam nga ne jamono bi macha allah fa tabarakallahu jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci daara yi bari na lool macha allah fokk na rek wees na ko loolu nag moo tax ñu déplacé wu ñëw ba fi nga xamante ni moom moo di këram ki nga xamante ni moom moo jiite association bi nga xamante ni moo ne fii ci diwaan Kaolack nangaan ak li ko wër ñu fas yéene séq ak moom waxtaan bu yaatu jëm ci li nga xamante ni moom moo jëm ci daara yi waaye tamit dina laal ci li nga xamante ni moo di mbas mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi lépp incha allah rabbi moom la ñu bëgg waxtaanee fii tey waaye balaa loolu dama koy jox sama micro rek mu daal di nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ne bi ñoom ñëpp ñu ngi seen émission bi nga xamante ni moom moo di naadil Quran oustaz salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di delloo nuyoo di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan seen média bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant bu baax a baax di ko gërëm waaye di ko ndokkeel bu baax a baax tamit ci disponible li nga xamante ni def na ko ndax démb tey lañ ko woo nag ko dañoo bëgg def ak yow li nga xamante ni moo di émission ba bu ñu ko woo rek macha allah daf ñu ko daal di yombalal kon loolu ñu ngi ko ji sant bu baax a baax di ko gërëm waaye bala ñoo dugg ci émission bi dama koy jox rek mu daal di présenté wu wax ñi nga xamante ni jamono bi ñooy seetaan Sine Saloum Média Pro mu waxuñu moom mooy kan. maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Fall di jàngalekatu Alquran dëkk Kaolack di président union des maîtres et élèves coraniques du Sénégal bi nga xam ne moo tënk daara Alquran yi nekk Sénégal yëpp ab association la en même temps aussi nekk membre ci bureau national bu fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal bi nga xam ne moo lënkale mboolem association yi nekk ci biir réew mi te yëngatu ci luy jëmale daara kanam. acca macha allah sukkuraan lak ci leeral yi am na solo trop ñu ngi sant bu baax di ko gërëm waaye nag comme ni ma ko waxee rek bala ñoo dugg ci jotaay bi nag xam naa dama koy jox rek mu sànni ñaari kàddu wala ñetti kàddu rek ci li nga xamante ni moo di mbas mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi Sénégal moom tey ba jàngat la ci def saas ban jàngat ngay def ci mbas mi ci dëkk bi Sénégal. waaw bisimilah rahmaani rahiim ñu ngi sant yàlla di ko dellu ci moom di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind yi am yëpp moo leen bind. moo xam feebar la wala jàngoro la wala doomu aadama la wala ko dul doomu aadama lépp lu fi nekk ci wujud bi ci moo ko bind ñu ngi koy ñaan moo mbas mi nga xam ne moo nekk ci biir àddina bi yëpp yàlla jële ko fi ba mu delluwaat fa mu nekkoon mooy adam ga mu nekkoon yàlla na ko fa yàlla delloo te yàlla musal ci suñu réew te dànkaafu ko bu baax a baax ba loraangeem ci réew mi bañ a yokku ñu ngi koy ñaan loolu moom borom bi subhanahu wa taala xam naa jàng gi nag damaa xamal ci ban angle lay doon. waaw de façon globale rek maanaam situation ba mu xewee ci dëkk bi léegi ban jàngat nga ci mën a def loo xamante ni rek sa jàngat ngay def sa jàngat lay doon yow. waaw xam nga nattu la bu ñëw ci àddina bi. stratégie bi nga xamante état bi teg na ko pour xeexee ko jàngat bi pour yow stratégie bu baax la wala voilà ak jàngat nga si def. ala kulli xaal mbas mi comme mbas nañ ko tuddee mbas moom yàgg naa ñëw ci àddina bi waaw am na fi ay mbas yu fi jot a jaar ci histoire. yoo xam ne xaw nañ jeexal waa àddina bi peste bi gannaaw deuxième guerre mondiale peste bi fi jaaroon xaw naa jeexal àddina bi waaye mujj na jeex bii itam noonu la waaye bii nag ni mu bindoo ak ni mu ñëwee moom mësuñu àddina bi mësul xam lu mel noonu maanaam benn façon feebar boo xam ne bi àddina bi yëpp la tënk penkoo soowu ndeyjoor ak càmmoñ ba pare imposer leen benn comportement maanaam benn defin loolu moom mësuñ ko gis nga xam ne daanaka moom ni mu bindoo mooy ku ñàkk ak ku am ak réew mu am dooleeg mu néew dooleeg ñëpp ci bokk yem ñëpp dañuy bokk wenn defin
loolu moom borom bi subhanahu wa taala mel na mi ngi ciy wane boppam ci ne moom rek moo wéet te itam moom rek moo mën a sonal addina bu ko neexee. Sénégal comportement bi mu ci jël mooy comportement bi addina bi yëpp jël parce que addina bi yëpp mbas mi da leen a bett waajaluñ ko woon ñu foogoon ne am na wenn defin woo xam ne suñ ko defandoo danañ ci mucc waaye biñu demee tuuti gis nañ ne defin woowu laaj na amélioré. kon defin la defin bi mooy tëj gi ñu tëj nit ñi arrêté économie bi dara du dem dara du ñëw réew yi ñu tëj leen dégg nga nit ñëpp ñu tëj leen benn place arrêté rassemblement yi yëpp te doomu aadama dundam bi nga ay ci wàllu rassemblement doomu aadama saa yu noppee jaxasoo dundam dafay taxaw doomu aadama saa yu noppee déplacé wu dundam dafay taxaw doomu aadama dundam mi ngi ay ci wàllu jëflante keneen ku du moom ci lay ajom di fajoo kon loolu suñ ko tàmbalee itam àddina bi dañoo fàtte woon na suñ ko tàmbalee itam du mën a wéy moo tax li ñu seetlu mooy mesures yooyu yëpp ñu ngi ciy commencé dellu gannaaw ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi nag te nga xam ne seen yitte mooy fexe ba seen réew bañ a loru gu am solo ci mbas mi waaye dañu war a xam ne moytu loru ci mbas mi ba mu yóbbee leen geneen loru goo xam ne gi mooy ëpp doole loru gi ñu doon ragal ci mbas mi nga xam ne bu mbas mi demee itam da leen bàyyeel ay jeexital yoo xam ne mën nañ dundaat ay décennies yoo xam ne day tax duñ ko mën régler loolu tam aussi lu jar a xool la surtout marché yi ñu tëj luuma yi ñu tëj dégg nga dem bay ñëw bi ni ñaa ngi war a liggéey ñu war a bay mënuñoo dem loolu dañ ko war a xoolaat ndax bu ñu seetee maanaam mbas mi li mu reyeegum Sénégal matagul 50 personnes ci jamono ji may wax ak yéen diggante ba mu fi ñëwee léegi nag li fi deeagum ci sibiru kenn xamul nu mu toll li fi deeagum ci yeneen façon feebar kenn xamul nu mu toll xëy na yooyu nekkuñu mbas waaye nag li wóor mooy waruñoo jox yitte mbas mi ci façon boo xam ne bi day mel ne dundug réew mi ak seen économie day taxaw ndax loolu su amee mën nañoo bàyyee ay yeneen góomi yi yeneen jàngoro yi économie yoo xam ne yi ak yeneen jàngoro yi sociale yoo xam ne yi mbas mi demee daf ñu topp ay at yu yàgg yoo xam ne pour régler ko du gaaw te ñu moytu itam tubaab yi poroxlu ci di ñu lebal xaalis waaw parce que réew mel ne Sénégal par exemple 1000 milliards yi ñu wax fan lañ ko jëlee est-ce que dañ ko leb boobu Sénégalais yi ku ci nekk am na loo joxe pour ñu dajale kii. loolu motul loolu bokkul ak 1000 milliards yi 1000 milliards yi état moo jël décision génne 1000 milliards pour xeexee ko jàngoro bi loolu bokkul ak contribution yi nga xam ne moom la société bi def 1000 milliards yooyu laa ne bu dee dañ ko leb beneen musiba la parce que buñ ko dee dañ ko leb dañ koy fay kon tubaab bi ñu ngi dund suñ kaw ñaari yoon dañu lebal bor dégg nga ngir tester ban comportement lañu war a am ci jàngoro ji moo gën jaare ko ci ñun lebal ñu ay bor dégg nga tiitloo ñu xupp réew mi impose ñu ay comportement yoo xam ne ñoom la ñuy def ëllëg mooy jàngat ko pour mën caa tirer ay conclusions yoo xam ne mooy tax ñu mën jël décision bi ñu jël parce que ñoom tubaab bi ñoo njëkk a commencé maanaam arrêté confinement bi kon ci mën naa am ci ñun lañ ko jàngee donc daal en tout cas mbas mi daal conséquences yi mën a indi moom ci réew yi maanaam mënaguñ ko évaluer léegi il faut ñu xaar ba ci kanam waaw xëy na nag aussi ni ñu gisee ni ko àddina bi ni ko àddina bi jëlee ak ni mu songee yenn réew yu mag yi ak li mu leen imposé mën naam aussi àddina bi bu ñu ko wanee gannaaw mu amaat beneen façon ordre boo xam ne ci la àddina bi dox loolu mën naa nekk. foofu sax xam naa ci la ñuy jeexalee mooy nouvel ordre mondial bi xam naa. borom xam-xam yëpp ñi ngi jàpp ne yaakaar nañu ne bu ñu wanee gannaaw mbas mi fu dee gérer nañ situation conjoncture géopolitique internationale bi su dee gérer nañ ko ni ñu ko war a gérer mën naam suñu wanee gannaaw mbas mi beneen nouvel ordre mondial dana ci juddoo ci wàllu relation économique relation politique ak situation géopolitique beeg réew ma dégg li ñuy tuddee taxaalufaat siyaasiya maanaam ay pacte politique ak groupe yoo xam ne dañu imposer àddina bi seen doole Union européenne fi actuellement ñi ngi am ay problème seen diggante dégg nga diggante Union européenne ak américains yi ñi ngi am problème seen diggante te bu njëkkee ñëpp benn bloc la ñu woon loolu mën nañ dem ba dégg nga diggante Chine ak États-Unis d'Amérique ñi commencé am ay problème yoo xam ne yooyu yëpp bu éclaté ba indi yenn tension yi àddina bi dafay amaat beneen doxal beneen taxawaay man naam aussi yàlla xikma la bu yàlla indi aussi pour war a bëgg a defaraat àddina bi bañ amaat benn ordre parce que alxuraan teeloon nañoo wax ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi maanaam te civilisation bi actuellement depuis presque mën naa wax ne ñaar téeméer at yi ñu weesu nii Occident moo dirigé àddina bi te gis nañ ne ni mu ko dirigé àndul ak jikko àndul ak diine àndul ak xel ñu ngi ko def rek ci wàllu xir ak foqale ci la ñu imposé àddina bi seen rythme ak seen politique ak seen économie di giiroo bépp richesse bu nekk ci kaw suuf ñu giiroo ko xëcc ko mu jëm seen côté kooku doxaleen la boo xam ne wi du jëmale àddina bi kanam mën na am aussi borom bi subhanahu wa taala bi ñu imposé bi ñu tegee mbas mi
man naam aussi dañuy benn occasion la pour àddina bi ñu mën ci tirer conclusion pour xoolaat doxalin bi ak relation politique yi ak relation internationale yi. macha allah ñu ngi sant bu baax di ko gërëm bu ma lay déggee daal ci say biir wax mbas mi fi ko nit ñi teg daal dëgg-dëgg yeggu fa daal ndax feebar la rek comme yeneen feebar yi te sax comme ni nga ko waxee yeneen feebar yi li muy rey boo xoolee mbas mi daanaka rey ko waaye tamit feeñal nga ne kon xam naa ne xikma la boo xamante ni suñu borom daal dina koy wàccee ngir bu mbas mi weesoo ñu amaat beneen gis-gis boo xamante ni beneen doxalin boo xamante ni dina méngoo ak diine waaye dina méngoo ak li nga xamante ne nii moo di lislaam ndax feeñal nga ne ñi fi nekkoon ñi fi nekk yor pouvoir bi doxal réew mi boo xoolee li nga xamante ni moom la ñuy doxalee dëppwul ak diine ak lislaam kon nag loolu am na xel ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon nag macha allah dañuy dugg rek mu bâché tan ci li nga xamante ni moom moo ñu fi tax a toog tey moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ni daara yi mi ngi koy am man fi ma koy njëkk a laaj rek moom mooy seen association bi moom association la boo xamante ni moom bu daara yi nekk Sénégal yëpp rek wala Collère kese la ndax bu ñu xoolee association daara yi dafa bari trop mais mun ma xam ñaata association ñoo nekk Sénégal lan moo waral loolu. loolu normal la parce que daara yi ni ñu toll Sénégal ñun recensement bi mu ngi def nga xam ne bi ñu ko defee léegi mi ngi toll ci maanaam ñaari weer fukki junniy daara ak juróom-ñaar répertorié nañ ko ci niveau national fukki junniy daara ak juróom-ñaar nag benn association mun leen tënk li ñu man rek mooy gox bu nekk ña fa ne dajaloo alors loolu am na gox boo dem da nga ko fekk ay association yoo xam ne yi ñoo regroupé daara yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu union des maîtres et élèves coraniques du Sénégal moo tënk daara yoo xam ne nekk diggante Kaolack ak Fatick ak Mbour nga dem Touba fekk fa rabitatul madaris qur'aniyya nga dem feneen fekk fa leneen kon daara joo gis am na association bu mu tënku léegi nag pour am genn kàddu nag au niveau national goo xam ne gi moom rek moom mooy wax ci turu daara qur'aniyya Sénégal yëpp loolu moo tax ñu créé fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal maanaam al ittihadul watani li jamiyat al madaris al qur'aniyya fi Sénégal maanaam moom dafa ñëw pour lënkale association yi nga xam ne ñoo fi nekkoon loolu am na déjà jamiya bi association yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu daara ci Sénégal yëpp ñu ngi ci biir actuellement fii waxtil xaadri Serigne Moussa Lo mooy président bi man mii vice président laa ci bureau national boobu jamiya boobu actuellement moom mooy interlocuteur u képp kuy jóg moo xam état la wala partenaire la wala en tout cas bépp parti boo xam ne jóg na ngir bëgg a jëflante ak waa daara yi fédération boobu mooy interlocuteur am alors parce que daara dafa am benn place mu am ci réew mi place boo xam ne bi même bu nekkul légalité itam légitimité la dama koy faral di wax parce que daara am na fi junni at te école français bi amagu fi ñaata téeméer at kon daara mooy légitimité daara kenn ku ne mi ngi gis jafe-jafe yi muy jànkuwanteel ak ñàkk a man boppam gi nga xam ne moom ci lay dox ñàkk a man boppam googu yëpp terewul nit ñaa ngi jur di fa yóbbu kon li fekk nit ñaa ngi jur di fa yóbbu kon nit ñee ko soxla kon loolu mooy légitimité bokkul ak légalité léegi nag feebar corona bi li ma doon wax la ci wàllu éventualité déclenchement benn nouvel ordre mondial moom commencé ne réew mën a boo demee da nga ko fa gis waaw nouvel ordre mondial moo indi crise bi nga xam ne moom la daara alxuraan yi dund seen digganteeg yenn ONG yeeg ak seen digganteeg même yenn ministères yoo xam ne ñu ngi bokk ci état bi parce que actuellement dafa am ay projet yu yàgg yoo xam ne état yàgg na koy yëkkati ay plan yoo xam ne yàgg na koy yëkkati pour gën a mën a contenir daara ji pour gën ko mën a maîtriser gën ko mën a teg loxo mu koy të léegi nag ñu bëgg a profité ci situation bi nga xam ne moom la corona bi indi Sénégal tiitaa ngi ñëpp tiit alors ñëpp ñu teg leen benn place imposer ñëpp groupe social yeeg nit ñeeg famille yeeg yëpp ñu imposer leen ay benn comportement am ay groupe commencé ko ci ministère de la femme bi nga xam ne moo yore waale affaire ndaw ñeeg yooyu ñu commencé nag jeqwaat seen plan yu yàgg yi nga xam ne moom la ñu amoon jëmale woon ko ci daara yi te mu tëwoon leen ñu bëgg a profité ci situation corona bi pour installer ko kooku nouvel ordre la dañu bëgg créer beneen nouvel ordre diggante daara ji ak état bi loolu nag moo indi conflit bi ci ngay déggee ñiy tëj ay daara actuellement tëral ay règles yoo xam ne presque ay règles la yoo xam ne daara yi mënuñu ko respecté kon nit ki maanaam bépp force boo xam ne mu ngi tëral ay règles ci ab vis-à-vis am te tëral règles yi ci façon boo xam ne bi wóor na ko ne vis-à-vis bi mënu koo respecté kon kooku dafa bëgg a éradiquer vis-à-vis bi. waaw Oustaz gis nañu ne école français yi tamit dañ ko tëj lu tax ñu tëj école daara yi rek mu doon problème te ñu tëj école français yi. bi ñu tëjee école français yi daara yi itam dañoo tëj daara yi dañoo toog parce que dañu daan génn di yalwaan dañoo toog seen biir daara kon école français bi li tax ñu tëj ko mooy ña fay jànge dañ daan génn ci ay kër
di dem ci benn place boo xam ne état moo ko defar daara ji nag ñi fiy jàng dañuy jóge ci ay dëkk dajaloo ci benn kër maam dajaloo ci loxoy kenn nit kon ñoom bu état bi tëjee ay école am lam ci jullu mooy gone yi bañ a génn bañ a jaxasoo loolu aussi daara yi respecté nañ ko ci ak wet parce que ñoom itam ba loolu amee dañoo téye seen i dongo seen biir daara. ba léegi mais boo génnee ci mbedd mi da ngay gis xale yi nit ñi ci mbedd mi di taxawal xale yooyu tamit ci daara lañ jógee ko. ñëpp jógewuñ ci daara maanaam gone yi mbedd moom façon gone yëpp fi ne gone yi nga xam ne ñoom la état bi tëj seen école ñu ngi ci mbedd bi newuñ ci kër yi ñewuñ ci kër yi kër goo dem doo fa fekk nombre gone yi fa dëkk ana ñu ca des ñu ngi ci mbedd mi la nit ñi mun la baax parce que mbedd mi mu nit ñi baadoolo mun la bàyyi mbedd mi parce que baadoolo moom muy mag muy ndaw muy gën a ci yem am na ci gone yoo xam ne ñu ngi jóge ci kër yi di leen yónni ñi dem marché di génn di ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi leen yónni ci ay kër am na ñoo xam ne ñu génn di fo kon génn bi état bi réussir ko ci ñàkk génn bi état bi réussir ko ci ay école am kon bu mu wax ne ñun tam dañ koy réussir à 100% ñun tam suñuy gone dañuy génn comme gone yëpp yi génne suñu gone dañuy génne parce que dañ leen yónni dinañuy génn dañuy échappé génn foyi ci mbedd mi dinañuy génn aussi wuti lu lekk kon génn bi du yemul ci ñoom rek mais kenn ku ne ak la génne kenn ku ne ak motif bi nga xam ne moo tax nga génn kooku aussi il faut ñu respecté ko mënuñoo stigmatiser daara ji ne moom rek mooy génn mënuñoo wax ne gone yi nekk ci mbedd mi yëpp waa daara ji lañ xanaa kon gone guy jàng école amatul kër goo dugg fi ne nii bu doon fukki gone fa ne doo fekk lu ma ñeenti gone yu permanent toog amul donc confinement bi autour la rek donc loolu mooy situation bi c'est-à-dire ñoom dafa am rek li ma la wax mooy maanaam dañu bëgg a profiter ci situation bi pour dégg nga régler ay compte yoo xam ne yàgg nañ ko bëgg a régler mu tëleen loolu nag moo indi suñ conflit yi suñu diggante ñoom parce que bi ñu ko waxee ñun li njëkk a def mooy na ñëpp téye seen ndongo bu benn ndongo génn ci na ñëpp téye seen ndongo te muñ te seet ay pexe ñu def ay wàññi daara def le maximum possible ba téye li ëpp ñu ndongo ñu téye leen ci biir daara yi waaye ñoom yemuñ ci loolu bëgg gi ñu bëgg jàllale seen i plan te mooy dëkk yu mag yi ñu vidé ko ba dëkk yu mag yi du daara traditionnel du di nekk ci dëkk yu mag yi loolu seen plan la yàgg a nekk mu tëleen ñeen nañ profité ci confinement bi bépp xale boo xam ne bépp daara joo xam ne benn xale génn na rek ñu profité ci topp xale bi ba mu dugg ci daara ji ñu jël daara ji yóbbu loolu mooy situation bi waaw loolu mooy situation bi comme nag gone yi daara ji ñoom jógewuñ ci ay famille yu nekk ci biir dëkk bi ci ay yeneen dëkk lañ jóge kooku risque bu rëy la sax ci ñoom li ñuy wax parce que déjà dëkk bu mel ne Dakar da nga feebar mu ngi fa nga jëlee ay donga Dakar yóbbu leen ci région boo xam ne bii feebar bu amu fa woon te wóoru la ndax gone yooyu ñu ngi ko yóbbaaleem déet. te bi ñuy dem xam naa ne kenn testé wu leen sax. duñ leen testé ci ay conditions yu jafe lañ leen yóbboo dañ leen dajale ci confinement bi ñu doon wax defuñ ko parce que dañ leen dankaloo ci ay car dankale leen ci ay centre yoo xam ne xañuñ fa dégg nga yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne li muy wane mooy ne ñi nga xam ne ñoo ci dugg maanaam defar taxu leen a jóg régler ay compte seen diggante daara ji moo leen tax a jóg politique loolu moo tax ñun fédération bi li ñu njëkk a def mooy créer benn comité de crise boo xam ne mooy gérer situation parce que ñu wóor nañu ne ñii dañu am ay plan yu ñu bëgg a jàllale waaw yu ñu bëgg a jàllale créer benn comité de créer benn résistance mooy ku ñëw sa daara bul jëflante ak ñoom buñ la laajee bu leen tontu bu leen jox benn réponse xale yëpp nañ bokk benn tur te lu ñuy wax ne nañ lànk bu dee mën nañ jàpp sëñ daara yëpp yóbbu ci kaso nañ ko def loolu depuis 1 mois yëpp ci lañ nekk ñi ngi woon ci vitesse mais actuellement nag léegi ñi ngi bëgg ñoo comme ñi ngi ubbi seen école ñu itam danañ ubbi suñuy daara donc yi nga xam ne ñoo ne woon ci daara yi di jàng di ñibbi dañ leen jël ñoom itam ñuy jàng si parce que jàngi dong la ñaareel bi itam mooy téye bi ñu téye woon ndongo yi ma ne leen bu leen génnati dañ permettre ndongo yi ñu génn dem wuti luy lekk parce que ndongo yi seen lekk mi ngi aju woon ci génn bi ñu daan génn mënuñu continuer di leen téye état bi joxu leen dimbal état bi fay ko maanaam état bi mi ngi dundal bàyyi may waaye ndongo yi nangu leen jox dara comme nangu leen jox dara nag du nangu ñun tam mu dox suñu digganteeg nit ñi parce que daara ji communauté bi moo ko yor communauté bi mooy jur di fa yóbbu du ñu nangu état bi bu dee moom dafa bëgg daara ji bañ a dem ci communauté bi la communauté bi daan def na ko def waaw na subventionné daara ji jàppale leen jox leen dund bu doy sëkk diggante diir bi nga xam ne ci la fi corona bi nekk ba nga xam ne dongo yi dañu am lu ñu lekk suñu daara bi am lu lekk loolu su amul daañu joxe moo door léegi balaa yàgg ne dongo yi nañ delluwaat ci communauté bi di laaj lañ daan laaj loolu moom. Oustaz yalwaan bi est-ce que warul mën a ñàkk tamit yalwaan bi warul mën a ñàkk parce que boo génnee ci mbedd mi da ngay gis yenn xale yoo xamante ne dañuy nekk ci toute la journée ñu ngi ci mbedd mi léegi tamit xale yooyu tamit ci daara la ñu yooyu ko te nee nañ bukki moom bu bëggee rey doomam da koy wax ne dafa nuroog béy kon nag yaakaar naa ne lépp loo xamante ni rek gars yi dañ leen maam fu leen xoolee war ngeen a fexe ba foofu bu leen fa gis man li ma jàpp ne mooy daara yi yéen nga xamante ne ci kaw war ngeen koo mën a réglementé
bépp xale boo xamante ne gis nañ ko mu ne ci mbedd mi di taxawal ngeen fexe ba identifier ko xam kii ban daara la nekk ngeen borom da ngeen jàpp kooku teg ko ay daan. non c'est-à-dire xam nga àddina moom kenn mënu ko régler ba ne secteur bi réglé naa ko 100% laa am ci maanaam li ma bëggoon ci ñoom mënul nekk. mën nga am 95%. voilà loolu moo tax ma wax la c'est-à-dire fi ne nii dëkk bi Kaolack gii ñun recensement bi mu gën def war na mat ay ñaari weer 350 daara ñoo fi ne. biir Kaolack biir commune Kaolack actuellement bi ñu defee loolu ngay wax maanaam dem ci mbedd mi gëstu xam yan dongo ñooy nekk ci mbedd mi di fi yàgg maanaam li ñu ci identifié ci ay daara mutu 40. mutu 40 kon loolu c'est normal. naka ngeen def ak Serigne Daara yooyu. jëm nañ leen sensibiliser yebal nañu ay délégation yi dem ci ñoom waxtaan ak ñoom wax leen situation bi fu mu toll wax leen li ñu war a def mais même suñu lànkee nekkul na ñun ñoo koy réglé suñu lànkee état moo mën réglé baa doole moom li nga mën rek mooy woo ko ci njëkk ak teraanga sensibiliser ko mais li ma bëgg wane foofu mooy ne ci biir 350 daara yi environ une vingtaine donc ñoom lañu ci identifié ñu nekk ay sëñ daara yoo xam ne seen dongo yi ñu ngi yendu ci mbedd ci mbedd loolu duñu ko weddi mais soo seetee 20 ci 350 nga gis ne kon pourcentage bi ëpp na presque 85%. 85% kon 85% ak suñu sëñ daara yi maanaam ñoom nangu nañoo tënku ci règle yi 15% yi nag c'est normal boo demee jàngale ko tubaab bi da nga fa fekk lu ëpp 15% yoo xam ne duñ liggéey da nga fekk ay 15% ci ay élèves yoo xam ne dañuy daw jàng kooku moom moo àddina ñu ànd 100% njub moom amul fenn waaw loolu moom moo am waaye li ëpp ci daara yi moom ñu ngi ci biir daara yi ñu ngi toog ñu ngi jàngale te ñu ngi def ay résultats waaw benn yi nga xam ne ñoo ci rax nag kooku moom du suñu problème parce que ñi ci ëpp dem ay étranger lañ ñu jógee Gambie ñu jógee Mali ñu jógee côté Guinée ñu en général ñoom lay doon mais kooku ñun duñu responsable ci ñoom parce que ñooñu duñu waa réew mi ñun ñi ñuy responsable ci ñoom mooy doomi réew mi ñi nga xam ne ay doomi Sénégal lañ jàng alxuraan doon na ko seen i baay ak seen i maam yore seen daara baay mbaa seen daara maam yore doomi réew mi ñooñu concerné mais koo xam ne ki bitim réew la jógee yore carte d'identité beneen réew kooku état la amal affaire kooku état moo koy réglé préfet sàkk woon na ci ñun ñi woon ko daara yooyu maa ne ko man duñu la woon dara buur lu mu bëgg a xam mën na koo xam buur dara ump ko dem nañ terrain bi ngeen gëstu bu ngeen gëstoo dina xam kan ay kan voilà loolu moo fi ne bu dee problème yelwaan nag yelwaan mën naa ñàkk effectivement mais ay sart mooy tax mu ñàkk waaw condition yi nga xam ne mooy tax yelwaanum daara yi ñàkk ci Sénégal condition yooyu dajaloogul te du gaaw a dajaloo condition yi comme condition yi mooy sëñ daara yi dem ba mbir mi bindoo noo xam ne ni ñiy jàngale alxuraan seeni soxla day faju fi ñu toog dongo itam seen dund assuré fi ñu toog te loolu condition yi dajagul parce que état du ko def te communauté bi ñi nga xam ne ñoo yóbbu seen doom ci daara yi mënuñu surtout sax foofu ci parents d'élèves yi tamit ñoom mënuñu ko ñi ci ëpp mënuñu ko parce que li ëpp ci daara yi maanaam couche sociale yi gën a ñàkk ñoom la seen doom yi nekk ci daara ji waaw ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jote seen gannaaw yóbbu na am na ay daara internat yoo xam ne dañuy fay ko 30 000 25 000 30 000 par mois maanaam famille boo xam ne bii seen dépense quotidienne soo ko seetoon mutul 2500 par mois par jour weeru nekk fukki junni ak juróom mu am ñetti doom nga ne ko doom booy na ko fayal juróomi junni par weer rek mën na ko loolu mooy problème bi léegi nag benn problème mooy alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ne jàngalekat alxuraan yi Sénégal yi ak communauté bi tëralin woo xam ne bi ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ci xeet bi nga xam ne mënuñ dara ci seen doom mënuñ leen yor maanaam seenu ñàkk seen pauvreté du nekk motif ci seen doom yi ñu xañ leen jàng alxuraan loolu mooy indi daara ji bindu seen daara bi wàccee boppam suufeel ak dundam di def ay pexe dongo yi di dem ci communauté bi di jël di indi boole ko seenum jàng ki tekki mooy koo xam ne li muy maam dafay jëriñ réew mi daal maam dafay élargir base njëriñam mais koo xam ne ki njëriñam ci moom la yem doomi daara yi nag daara ji nag moom mooy former nit koo xam ne ki ëllëg dafay tekki parce que dafay ñu bëri dañu aju ci moom di dund ci moom li mu am di ko bokk ñëpp di dugg ci société bi di dem di ñëw voilà loolu mooy différence bi suñu diggante ak ñoom ok. macha allah di fàttali rek mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne bii ñu ngi seetaan seen émission bi nga xamante ni moo di émission Naat Alxuraan te émission pencum daara yi ndeysaan comme ni ngeen ko waxee rek macha allah ñu ngi fii ci diwaanu Gaawaan ak sama oustaz bi nga xamante ni Oustaz Mouhamadou Lamine Fall jiite association fii ci diwaanu Kaolack nangaan bi ëmb daara yi macha allah xam naa ni li ñuy des ci waxtu tamit bariwul noonu waaye oustaz dafa mel ni daara internat yi maanaam daara moderne yi comme ni ngay tuddee dafa mel ni dafa commencé di dominer daara cosaan yi seen diggante ak daara internat yi bëggoon naa nga wax ma ci tuuti. non c'est dominé ko c'est société bi comme société bi ay catégorie la am na ñu man am na ñu mënut am na ñoo xam ne néeg nañoo yóbbu seen doom yi ci daara cosaan yi sama daara ji par exemple daara cosaan la ku fi ne da nga tilim doo xiif doo mar waaye da nga tilim da nga liggéey
alors da nga nekk ci ay conditions yu xaw a jafe dañ la jaar dañ la tàggat dañ la tàggat xam nga baatu tàggat dañ la tàggat dañ la wulli ba nga nooy. taa bi day bañ ko dóor de. il faut ñu wulli du dóor rek wulli du dóor baatu wulli ça ne veut pas dire dóor gis nga der bi suñ ko feesee ba génne der bi nga fi nga ko jaarale ba mën nga mën a amaat beneen pot boo xam ne mën nga cee liggéey benn cuir boo xam ne mën nga cee liggéey ab jacket wala nga mën cee liggéey ab dàll xam ay jaar waay yu ko jaarale yoo xam ne ko fa jaar tax ban parce que mooy tax finalité ba nekk njëriñ polyvalent loolu tuy wuli maanaam wuli mooy tàggat am na ñoo xam ne pare wuñ pour seen doom jaar ci jaaruwaay yooyu ñooñu daara internat yi moo leen arrangé te bëgg nañ seen doom mën alxuraan ñooñu daara internat yi moo leen arrangé am na ñoo xam ne ci ay diir yu gàtt délai yu gàtt lañ bëgg seen doom jàng ko alxuraan mokkal ko daara internat yi moo leen arrangé parce que daara cosaan yi maanaam wulli tàggat gi tàggat gone gi njàng mi da ci am yoon mais yeneen yëngutu da ci am yoon kon moo tax njàng mi ñaare mooy gën a yàgg ci njàng mi nga xam ne moom la daara internat yi di am kooku benn la ñaar bi tam mooy daara internat yi ñi nga xam ne mën nañ seen bopp ñoo ci mën a jëriñu te ñooñu bëriwuñ ñi mën seen bopp ba pare alxuraan jaral leen ñooñu bëriwuñ pourcentage bu néew la kon daara internat yi amul benn problème évolution la rek bu am ci réew mi pour mën répondre benn bëgg-bëgg wala en tout cas aspiration benn catégorie sociale boo xam ne bii mën nañoo fay te pare wuñ pour seen doom dund yenn situation yi kon daara internat yi baax na waaye différence bi dafa soree lool diggante daara internat yi mën nga faa jëlee ku mokkal alxuraan mais point day mokkal alxuraan yem ci mais du am maanaam façon nit bi ñu bëggoon tabax façon nit bi nga xam ne moom personnel maanaam modèle bi nga xam ne moom la daara traditionnel bi tabax mooy ki ma la waxoon léegi su génnee day nekk nit koo xam ne ñuy def ci moom doylu muñ da nga nangoo taxamul maanaam nangu endurance benn mooy maanaam enfin mënu maa joxe pourcentage parce que loolu su pourcentage moom c'est scientifique mais li ëpp ci commerçant yi li ci ëpp ay doomi daara lañ néew na nga gis koo xam ne ki jaarul ci daara def commerce réussir ko parce que li ko waral mooy compétence yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a réussir te mooy muñ ak doylu ak am retenu alal jaa ngi nii mën naa koo lekk waaye du ma ko lekk parce que damay yaxanal waaye ku dul doomi daara maanaam boo ko joxee capital maanaam pour mu perte lu yomb la parce que buy commencé na noos seetlu nañ ko fii am na fi benn année ci jamono Abdou Diouf Sénégal dafa amoon benn lim bu rëy ci ay maîtrisards science économie ñoo xam ne science économie maanaam wàllu économie lañ leen jàngal ba am ci maîtrise ñu nekk ay nangami junni di laaj état bi maanaam liggéey état bi ne mun leen jox liggéey gannaaw gi état bi élaboré ay projet ci ay boulangerie lañ commencé woon ay millions lañ leen financé woon pour ñu def ay boulangerie pour mën doxal mais ñëpp a perte parce que jàngale ak tàggat bokkul daara yi internat yi dañuy jàngale mais tàggatuñ daara cosaan nag ñooy tàggat dañ leen tàggat ci liggéey bu génnee duñ xeeb dara dañ leen tàggat ci duñ am complexe dañ leen tàggat ci mën a muñ dañ leen tàggat ci doylu dañ leen tàggat ci bokkoo parce que bokkoo gi fi nga koy jàngee ba bu ëllëgee boo génnee boo amee ñaar fukk mën ko bokk sa ndey ak sa baay ak say doomu ndey ak say tante donc daara ji maanaam bokkul du rek këru jàngukaay waaw këru defarukaay nit la dafay tabax nit. kon Oustaz dafa mel ni waxtu bi mi ngi xoj sama technicien bi Malick mi ngi kii Oustaz ci tënk rek bëggoon naa nga wax ma ñëw man ci ñoxobaay damay dégg ñoxobaay lan mooy seen diggante ak ñoxobaay lan moo ci nekk ak kan mooy ñoxobaay. ñoxobaay moom ñun ñoxobaay ñun duñ nawrante ak moom ñoxobaay as ngóor la rek ñoxobaay benn fonctionnaire la bu nekk ministre de la femme de l'enfant xam nga di genre madame benn fonctionnaire la bu nekk ci ministère boobu bon. ministère boobu moo am benn direction bu ñu tuddee direction de la protection de l'enfant direction boobu lañ ko jox mais comme ñoo ko bàyyi moom carrière am yëpp mi ngi yàgg liggéey ONG yi te ONG yi ñoom tubaab yi ñoo nekk seen gannaaw te tubaab yi maam lunettes yi nga xam ne moom la ñuy xoolee daara ay lunettes yi tubaab la maam gisin bi tubaab di gis civilisation ak gisin bi tubaab di gis culture yi àddina bi maam ONG yi gisin boobu lañ bëgg a imposer àddina bi te ñoo ko bàyyi yàgg naa liggéey ONG yooyu. ONG yooyu ñoom ñoo tabax xel mi ba nga xam ne jàpp nañ ne daara cosaan yi moom nañu fa war a jóg loolu moom da ko yàgg mentalité am la léegi nag bi nga xamante ne léegi am na occasion ñu jox ko direction de la protection de l'enfant au niveau du ministère de la femme mu bëgg ci profité pour illusion yooyu maanaam géntam yooyu mu doxal ko mu dox loolu mooy li ma wax saa yi moom loolu as ngóor la rek soo xam ne ma fonctionnaire bu ñu def foofu mu bëgg a wone ak njàmbaar bëgg a woon état bi ne ko li la yàgg te mën naa koo régler
jàpp ne maanaam illusion yooyu maanaam xayaalam yooyu moo xam ne mi ngi ko jëlee ci ONG yi mën na koo doxal ci diir bi nga xam ne ci la corona bi nekk. di ko gërëm léegi yan solution nga gis ne bu ko état bi tegoon jafe-jafe yi nga xamante ni daara ñu ngi koy am dina wàññeeku. état bi moom amul benn solution bu mu am état bi moom leen la man mooy bàyyee génn ci suñu mbir bàyyee ñu ak communauté bi loolu lañ bëgg loolu rek la man def bàyyee ñu ak communauté bi donc la man amul état bi du génne xaalis yi ko jox yéene wuñu ko te loolu du option te loolu du vision te loolu du politique am waaw état bi moom promotion nu muy def ba xettali ay école am moo ub boppam ñun leen dong lañu ñaan état mooy état nañu bàyyee communauté bi nga xam ne mooy jur di ñu jox te bu ñu sonnee ci moom la ñuy dem mu jox ñu état bi jóg suñu diggante moom point. kon daal ku saraxul gu mën na ko bàyyi ak la mu yor. waaw na ko sax comme mënut a régler problème mu daara yi moom li mu yor sax yaakaar naa ne mënu koo régler kon nag solution bi mooy na génnee loxoom ba mu set ci daara yi. waaw kon daal loolu mooy li nga xamante ni moom moo di kii bi kon xam naa ñu ngi ci fin kii bi émission bi xam naa dama la jox rek nga jox sa kàddu gu mujj rek bala ñu ko jotaay bi. waaw kàddu gu mujj mooy di leen sant rek yéen waa Sine Saloum Média Pro di benn chaîne boo xam ne ci YouTube lay génn ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci occasion bi ngeen ñu permettre pour ñu mën a wax ak opinion bi xam naa beneen yoon incha allah dinañ amaat yeneen jotaay parce que bari na yu bëree bëri yoo xam ne war nañ ko waxtu waxuñu ko di leen sant di leen gërëm. di ñaan yàlla defal leen ndam ci liggéey bi ngeen nekk addina bi effectivement addina bu gëndoo loola bu ko defee façon jot ko ay xibaar yu mel nii ci li ñuy ñun sawar pour mën ci jaarale suñu kàddu ci lay bokk pour mën a jot média bi mën a jot opinion bi parce que ba xeex bi aussi xeexu opinion la parce que état bi yi muy def nii yëpp moom li mu bëgg mooy jiituñu ci opinion bi mais dafa xamul ne ñun maanaam ci opinion bi lañ bokk maanaam opinion bi moo ñu adopté parce que daara ma la wax diggante légalité ak légitimité daara légitimité la état légalité la légalité nag doole koy def mais légitimité moom xeetu ñoo koy tànn waaw parce que état bi balaa école ubbi dana wut ay place yu neex a dem tabax ko peinture ko wut ay jàngalekat dégg nga jël ay tabalement lépp loo xam ne lu ay matukaay la mu jël ko def fa alal ju bëree bëri wut ñeneen jàngal mu di leen fay par weer yooyu mi ngi koy def di def ubbi rajo yi ne école ngi ubbi da ngay yombalal xale yi seen i fourniture yëpp da ko def mais ban kañ nga mas a dégg ab daara tradition mu def ay communiqué ci rajo bi naan indi leen seen doom yi ma jàngal leen ñu newuñ kenn nga indi sa doom nit ñi ñoo bëgg li ñu yor nit ñi ñoo bëgg li ñu yor ñu indi seen doom man fii su ma neexoon soo ñëwee da nga fekk plus de 400 personnes mais damaa xam ne su ma leen fa dajal du ma ko man kon ñun nit ñi ñoo ñu imposer li ñuy def ñoo ko bëgg song suñu ne nit ñi defal ñu leen kon nag ñun légitimité bi ñu am doy nañu sëkk. di sant bu baax a baax sama technicien bi Malick moom mi nga xamante ni am na disponible moom mi nga xamante ni bëgg na diine ndax bi ma ko woowee ne ko rek war nañoo def benn émission ci daara yi rek lépp lu mu jàpp daf ko bàyyi ne ma nañ ci dem kon loolu day firnde rek moom l'islam yitteel na ko waaye diine yitteel na ko waaye alxuraan karim yitteel na ko kon ñu ngi sant bu baax di ko gërëm waaye di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Niang moom tamit maa ngi koy ziar bu baax di ko kontaane moom tamit macha allah kenn du moom gis nañ bu baax a baax taxawaayam ci li nga xamante ni moo di daara yàlla leen yàlla fay képp koo xamante ni rek yaa ngi liggéeyal daara kon mbokk yi mu nekkoon seen émission bi nga xamante ni moom moo di émission Naadil Quran di émission pencum daara yi te kenn ko présenté di seen mbokk seen xarit seen soppe al oustaz Cheikh Baye Dia may sant bu baax a baax di gërëm ñëpp rek di particulièrement sama téléspectateurs yi rawat nag nga xamante ni moo di sama cameraman bi macha allah in uridu ila al islah masataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa salaamullahi alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Envato.